bientôt sur Filafrica TV. Salam alaikum, beaucoup téléspectateurs Fil Africa TV, mang len di jox dig dajé ci sen émission Batu Yoon. Émission bi len di xamal sen ak sen yelef ba say bo len jankonté ak ay jafé jafé di gen mëna xam lan la len ci yoon may ak fan gen wara jaar ba mir momu lijeentiku. Yen ñi koy sétan di gen am opportunité participer ci via les réseaux sociaux, jox ci sen laaj, juriste yi ñi invité ñu andi ci sen tontu. Kon ñu ngi len di jox dig dajé sur Fil Africa TV, très bientôt.